asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal rawatina waa tarixatul xaadiriya ñu leen di ndokkee waa ahlu bayti rasul yëpp di leen ziar Alaaji Cheikh Diallo tey ñu toog rek suñu xel dem ci jàmbaar joo xam ni wax naa la ku yokkul yaa wàññi waaye jàmbaar ji ñu war a waxtaanee tey def mission am ci kër Cheikh Saad Bou ñëpp a ngi koy rafetlu liggéeyam ñëpp a ngi koy rafetlu ci biir kër Cheikh Saad Bou muy soxna Azza bintu Cheikh Aya moom Cheikh Talibou moom Cheikh Saad Bou nga xam ni ànd nag magam ju baax ja Cheikh Abdou Aziz am ay liggéey yu am solo yoo xam ni amal na ko ca Nimzaat lamp ya tàkk na tëli baa ngay leer waaye bëri na ay projet yoo xam ni samp na ko ca Nimzaat tabarkalla Cheikh dama lay bàyyi nga ñëw ci ñun Cheikh asalaamaaleykum. Ousmane maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la jokk sa wàccuwaay di nuyu njabootu Cheikh Mouhamed Fadel di nuyu njabootu Cheikh Saad Bou di nuyu doomu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nekk ci réew mi yëpp waaye di nuyu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal di ñaan yàlla mi am sutura ak jàmm yàlla na ko yàlla def fii ci Sénégal. ñu war a waxtaanee jàmbaar joo xam ni min nañu ko ci tarixa bi borom fondation Cheikh Aya muy soxna Azza nga xam ne ñëpp a ngi gis liggéey ba nga xam ne mu ngi koy liggéey fële ca Nimzaat tabarkalla macha allah di amal ay tëli social di jox néew doole yi. ay doom bàyyi mu leen di jox oto di leen tabaxal kër liggéey boo xam ne mu koy amal tabarkalla mu mel ni que xam na li bàyyam su mun kenn Nimzaat mu ñëw di ko yeggale moom soxna Azza bintu Cheikh Aya. Ousmane laaj nga ma jëmm joo xam ni tey kenn dootu ko présenté ci diggante Mauritanie ak Sénégal bintu Cheikh Aya moom soxna Azza Aïdara doomu Cheikh Talibou doomu Cheikh Saad Bou doomu Cheikh Mouhamed Fadel ibnu Maamin nga xam ni boo ko tuddee réew mépp yëngu macha allah fa tabarakallahu jàmbaaru Cheikh Aya boobu ay bu baayam dekki woon tey du ne déedéet de du rus ndax xam dayo bi baayam amoon ci tarixa bi xam mébét yi baayam amoon ci tarixa Cheikh Saad Bou mu ne tey daal dëgg-dëgg daal lépp sama baay la waaye ginnaaw yàlla dénk na ma lii mu moo dénk dinaa ko bokk ak njaboot gépp macha allah te loolu la def ku dégg ay alquran la Ousmane ndax yàlla moo wax ci alquran wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayri tajidu inda allah mu jël loolu nag wéyale ko doxee ko moom Azza bintu Cheikh Aya bàyyiwul benn yoon li way juróom bu baax ba mébétoon macha allah fa tabarakallah moom soxna Azza bintu Cheikh Aya jàmbaar jooju nga xam ni soo ko tuddee rek réew mépp ay yëngu borom na lamp yi tàkk borom na Nimzaat leer borom na Nimzaat mel fu na ko Cheikh Saad Bou waxee woon nga xam ni fii tey ku fi ñëw ziar sama bàmmeel bi yàlla na yàlla faj sa aajo Azza boole ci ne tey daal Nimzaat daa war a taaru daa war a mel ni Medinatu Munawwar te Ousmane Azza de bu ko yàlla mayee gudd fan ak wër incha allahu rabbi Nimzaat dina mel doy waar ndax ku jàmbaare la ndax moom de lekkul bàyyi njabootam de déedéet lekkul bàyyi ay frère am deretam askanu Cheikh Mouhamed Fadel askanu Cheikh Saad Bou yëpp tey foo ko tuddee ñu ne woon ni big foo ko tuddee ñu ne wax xeertu ndax mu ngi am ndimbal lu am solo loo xam ni mu ngi koy def ndax Ousmane nit am na li muy am lekk ko moom dong mook ay doomam xoolul keneen waaye Azza de man de Cheikh Diallo nee naa ko de li ma la gën a nawee mooy wulaat Cheikh na yi ni nga leen def muy njabootu Cheikh Saad Bou njabootu Cheikh Mouhamed Fadel ñu koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér te xam ni tey fondation bi waxuma Nouakchott waaye sous région bi yëpp amaana bu ko yàlla maye gudd fan dinañ ci gis seen bopp ndax mu ngi waajal lu rëy nag Ousmane fii ci Sénégal. waa Sénégal ñu ngi naan Azza Mauritanie lan te waa Sénégal ñu ngi koy xaar. waaw bari na ñi wax loolu amaana sax xëy na loxoom mu ngi fi dugg te ñëwagul ñëw fi sax fondation bi ñëw fi te loxoom mu ngi fi dugg ndax mu ngi jàppale ñu bari waaye ci ordonnance yaa nga teew ku am naqar yaa nga teew ku am bànneex yaa nga teew. macha allah fekk ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw tey boo demee seen kër yi nga xam ne tey doomu Cheikh Aya jàmbaar gi dimbali na leen
ndax moom kat mooy doomu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tey gis nga projet yi mu am Nimzaat mu ngi ci tali bi maa ngi dégg ci ay xibaar macha allah am na station bu muy def foofu ci buntu entrée Nimzaat ak ay select nga xam ne tey jii boo duggee Nimzaat tey da nga doon am yu bëri yoo xam ne da nga koy jëndi da ngay mujj jël oto dem Teginti wala nga dem Nouakchott loolu incha allahu rabbi mu ngi ciy jël ay matuwaay yu am solo nga xam ni tey bu ziyaar Nimzaat jotatee bu nit ñi ñëwatee foofu doo génn naan man de xaaral ma dem Teginti jënd essence ndax léegi man départ wala guddi laay départ loolu day jeex te yàlla na ko yàlla àggale yàlla na ko yàlla matale ndax nit ku baax la yàlla may ko wér ak gudd fan ndax tey jii njabootu Cheikh Saad bu kontaan nañ ci moom de njabootu Cheikh Saad bu Fadal kontaan nañ ci moom de ahlu bayti rasul ñëpp kontaan nañ ci moom. gis naa berki Demba Ndiaye intervention bi mu def ci nit bu waroon a opérer plus de 7 millions ay quelques dugal na ko ci macha allah te am na leen lu ci tegu ak ordonnance yi génne ko Sénégal yóbbu ko bitim réew soxna Euse mu ngi def loolu Sénégal waaye dana ma jàlloo ma ne ko naam mu ne dama am ay doomu baay Sénégal te incha allahu rabbi maa ngi waaj ak fondation bi ñëw fii ci Sénégal waxuma la sama doomu baay rek waaye dinaa dimbali képp kuy julliti yàlla di wax ashhadu an laa ilaaha illallah su ma mënee faj sa aajo dinaa ko faj kon Ousmane kooku liñ koy ñaanal mooy ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér ndax wax dëgg yàlla sagal na baayam waaye sagal na tarixa Cheikh Saad bu bii ñu bokk waaju Ousmane. jërëjëf Alaaji Cheikh kaddu yooyu am na solo muy kaddu yoo xam ne ku ko dégg xam ni dëgg dongal tarkal la Soxna Euse duñ wax sax lu bëri baal ñu ko catu tarkal la ñoo ngi lay ñaanal ci sa barke baay ba Cheikh Aya ci barke Cheikh Talib bu ci barke Cheikh Saad bu yàlla may la gudd fan ak wér ñoo ngi gis ñoo ngi dégg sa jëf ci tarixa bi macha allah yal na yàlla defal la jàmm jërëjëf Aïdara Chérif ñun waa Sénégal ñoo ngi lay xaar te di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Cheikh Talib Boya mooy sama Euse Aya